Saabal Tombu Net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi saabal tombal net talaata fukk ak juróom-ñetti fani février ci atum 2020 ak ñaar fukk fanweer ak juróom-benni fani noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtam bu njëkk li gën a fees saa Gàmbi yi dinañu tëj seen digg ak Sénégal li tàmbalee fukk ak juróom-ñetti fani février. Moustapha Diakhaté sàkku na dàqook lieutenant Dioum ci police dellook yat wi Canada joxoñ na Sénégal ñu ñëw ak yéen ci firi fecce gi. benn taalibe la ustaasam dóor ba mu faatu ca Louga Abibou Camara taalibe bi am na fukk ak ñetti at yaakaar nañu ne dóor yu metti yu ko ustaasam def ba mu jële ca ay gaañu-gaañu moo ko mujjee faat di lu tukkee Louga Web Média njege ñaaleem yaa ngay sàkku autopsie Abibou Camara moo ngi jànge ci daaray alxuraan ju siiw ju Adja Mbayang Cissé ca koñu cox na Louga waajur yi nee nañu ñoo ngi leen di xoqatal waaye du tee ñu dem ca yoon ba ñu àtte ko. nu déglu Alex Diouf di nijaayu xale bi. mais moom day wax dëgg yàlla bi mu fiy jógee samedi di dem dara jotu ko jóge na fi en bonne santé dem jàngi. waaw ak cawarte ak lépp dem jàngi parce que maak moom a fanaan. bi mu wàccee ñëw ci la commencé jàmbat bopp buy metti bi mu jàmbatee bopp buy metti noonu fanaanoog moom bi mu xëyee la naan demee ci dimanche bi mënul jóg mënul toog mënul def dara. ñu nekk ñu jéem ko mais dara après ci lañ ko laaj bi ma ko laajee ci la ne ma suñu sëriñu daara moo ma dóor. biñ ko yóbboo hôpital médecin bi xool ko bindal ma ordonnance waaw ci laa ko jot a jox ñaari comprimé yi mu naan ko bi mu ko naanee noonu taxaw a dallu tuuti après ci la daal di wàññi ko daal. dem na ci anim boo xamante ne si metti na ñaaw na porté nañ plainte. mbirum doomu Mame Makhtar Gueye ju jigéen ji Moustapha Diakhaté sàkku na ñu teg ci ndombal tànkul Ndiassé Dioum dib alkaati bàyyi gu ñuy bàyyi Ndiassé Dioum ci pekkub saabaluk alkaati yi mbir mu doy waar lay doon muy xëtt yorin wu baax wi te day nasaxal derub alkaati yi ci réewum Sénégal xëttuk mbootu luñ tugi njumte lees mënuta baale la rawatina bu jógee ci njiit yi gën a kawe ci alkaati yi loolu bokk na ci Moustapha Diakhaté bind ci xëtam Facebook. saa Gàmbi yi tëj nañu seenu dik ci Sénégal ci dem ak dikk bi li ko dalee lelub fukk ak juróom-ñeenti février génnuk daamar du yóbboo ba indee seen diggante ak Sénégal. ki def yëgle bi mooy Oumar Sessaay njiital kuréeli liggéeykat yi dem ak dikk bi doon amal janoom ak saabalkat yi démb dogal bu tar boobu nag dara waralu ko lu dul téegu ay dawalkat yi wataay Sénégal ya nekk Karang téye woon seeni ndàbb ak fayu am na nguuru Canada mu ngay yàq deru Sénégal ginnaaw bi mu fi defee ab tukkib nemmeeku ba ñibbi Trudeau sàkku na ci ay maareewoom ñu def ndànk ci jafe-jafe yi ñu mën a am bu ñu duggee Sénégal mu ngay joxe ñàkku kaaraange gi ci tali yi xiixaan gi fi mën a feeñi bis ak rayante gu bari gi bu ñu sukkandikoo ci Les Échos doomi Canada yi dundu Sénégal artu nanu leen nooto jobaas mënatu ko ña dëkkee ca gox ba ñu ngi wéy di ñaxtu seen naqar ba noppi taxaw tem ngir dakkaluk tolluwaay bu ñàkk tegu ci yoon gi ñuy dund seen dëkk mooy dundal ci ndox Ndakaaru ak li ko wër ba noppi jobaas mar loolu ña dëkkee gox ba amu nañu ngir ñu jagal ñàkk tegu ci yoon googu. coow la ca APS Bamba Kassé jure na ñetti yoon njaatigéem Thierno Birahim Fall ginnaaw dafa taxaw ak ay pexe ngir yàq deru njiitu SYNPICS boole ko ak jalgati yoon ak tëralinu réew mi ñàkk faale atte bi ak ñàkk jox worma takk der yi dama dogu ànd ak sama layokat di Matar Bamba Cissé ci jure ji njaatige lii di Thierno Birahim Fall ndax yàq der ak gàllankoor sañ-sañ ci liggéey lii la Bamba Kassé xamle démb ci ab janoom ak taskatu plan la bu ñu teg pour yàq deru Bamba Kassé pour yàq deru SYNPICS
pour yàq deru journaliste yi ci Sénégal. xibaar yi mbokk yi loolu la woon ci ay xibaar ñu jox leen dig daje beneen yoon ci suñu yeneen ni jotaayu xibaar ci Saabal Tombal Net.